لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. Chers amis téléspectateurs, bonsoir. Un immense plaisir de vous retrouver aujourd'hui encore une fois. Ñu dajanté na yeen fi ci suñu émission bu mag bi nga xamné mom lañuy wowe jëf jël ku jëful do jël dara. Mam Charaïma Fall mo génné cadre yoy jëf jël rek mo wor. Bay Fall mag lay ziaré. Bay ziarat ba wax Cheikh Amadou Lamine ñu lay ziarat ba wax. May am mbékté mu reuy ak contentement bu yaato yaato dajanté ak yow encore une fois ci suñu émission jëf jël. Mais Bay Fall dafa am ben affaire buñ def mu viral. Fani yep ñi ngi def ay émission émission yi di fi toj la ñu def ben émission ben waxtaan ma ak yow ci cigarette ñu foyé ko def ko TikTok suñu borom def ci barkel affaire bi viral manam moy mo wër aduna fiñ toll ni ñing ci 460,000 personnes yo xamantene bi sétane nañ ko mu am de mille et quelques personnes yo xamantene bi dañ ko bëgg trop ba joxe ci lolou ñu naan xol manam neexna len lool waaw am ño xamanteni dañ ko jël tek ko sen wel manam ci gattal dal ay junni doom adama yefi daf leena neex dama xamul nak ndax daf leena neex ngir daño nek ay tuxkat wala da leena neex ngir daño bañ cigarette wala daf leena neex ngir daño xam li ngay wax ci cigarette waxat ma beuy di nga waxon ci cigarette ñet yoy yep man na nek muy lan na am yenn ñi leena neex ci li ñuy tux cigarette xamne baaxul ñenn ñi daf leena neex ci li tax ñom buñu tux cigarette am ño xamne lim leen neexé moy dañuy xamné réalité la dëgg la addu bi yépp ay tox cigarette hãn waaw addu bi makka gis nga buñu ajé makka ba paré kaaba gi liko wër gaay ay filtre yi filtre cigarette ci train lañ koy tek waxuma na camion train sahar moy touri filtre yi hãn makka waaw Marlboro makka ya exclusivité nga wax ni de ça defal nak est ce que lolu c'est avéré amna han bu ko weddi amna ben deuk dal la gis buñ la joxé né la safara bi nang ko bolé juroom ñaaré mé ko cigarette yo fort ci mbedd do ko am moy touba nga né ma la wax wër na lool na la sëriñ bindal kamil alcorane na nang koy sango waye juroom ñaaré mé ko cigarette lay andal yu bayiko touba du am do ko gis deug la cigarette li ci faral di wax mo ci nek sin gi sik la kef gi kasara la raaj rew la ta tombi gi teseuy mbokk ci ben cigarette bi mi ngi lay jox 7 cm 7 cm yi mi ngi wañi boko bu ko nit ki tuxé mi ngi wañi ci mom 7 secondes ci dundam waaw fofu la ka bi nek mais damay ñëwaat toujours ci yëf yoy nga tambalé wax nga né sik kasara rew te sey mbokk yeen ben bu ci nek yeen ñi dégg wolof ak ñi dégg lolof ak ñi melne man nga xamné dañoo xawa déggant wolof tay ma tassal tay ma wax len lolou wi tekki manam sik wessul nga xamni li boko jëfëndiko mu ray la ndax abus dangereux pour la santé lañ ci bind nga sik jël ko diko tox ben ñaaral bi ci dess nga neum tuddu moy kasara kasara mu lay leer na sa xaaliss nga jël jënd ko mu cher lool bu dé France la yeen xam ngeen ne fiñ toll ni cigarette dafa yok ñi ngi ci 10 euros presque 6 ou 7 euros et quelques ça veut dire 6500 francs CFA le ben paquet de cigarette dija nga jël ko tox ko euf mu jeex de 1 kasara wessul yaq sa santé sa wergu yaram santé ray sa bop d'accord muy sik gi wax nañ kassara gi benen bi ci dess ma france bacci ko rew mu wessou ko mom li tax wessou ko moy leel na say mbokk yep kep kula ci beug dana la ko téré commencé ci sa yaay nak ak sa papa et cetera ak nijaay ak mbokk yi la beug dañ nan la bayil cigarette ñi jaay cigarette ci bopam ne la bayil cigarette cheikh nga ne yow do bayil cigarette nañ dem benen bi ci dess nak te say mbokk ah mais voilà té say mbokk baangi non mais ko wala té xalé bu ndaw bi gëna ndaw 11 ans 13 ans 15 ans bu wone commencé coupa wu ci tuk cigarette lay commencé di wala né mom dafa té waw grand bi tuk ni tuk grand bu yag tuk moy tuk du mëna jéxal ben cigarette mu sandi ko gis ben boy bu baye mu jall mu ñëw for da di xëcëcëcëat wa problème bandi la yeen réseaux sociaux bi li ngeen di wax man intéressé ma man sama ñëw ci cigarette mais li leer ba leer moy dama bëgg ni suñu ñëw ko ci suñu ñëw ci ñi contane nañ contane ñi mer nañ mer mais cigarette abus dangereux pour la santé duma ko wax kiko jaay moko wax mais tu sais mbokk bi nak lu grave la parce que waxuma la sax mbokk yi waye ñi ci am soxna
ñi nga xamantene bi seen kër yi dañ koy ciuray bam neex duñ bëgg xétu cigarette difa jollé cheikh ñew rek tok fa mais cheikh bay sama cameraman bay sama cameraman ñu gaay ñu ñu dem ñi nga xamantene bi moy waral ñu naan mam saray fall da daan tuk pool wa mam saray fall musu tuk pool han dede ñu naan nit ñi di créer effet mam saray fall musu tuk pool xobi leung ak ju ñeer ju wo da daan def ci gënu xay hmm boko asma bi danele hmm boko joxal bi malaika yi diko ko taral mu koy ñoddi ah xobi leung moy la waaw xobi leung leung garab la go xamni buñ ki amé ay toy wala yoyu nonu hmm xobi leung lañ koy togal d'accord leung xewer ay wenn yoyu nonu moy suñu jafan yi ñuy def la dug nga ci affaire bio les produits bio ak yi nga xamantene da fay bax ci wergu yaram day fajj te mag ñi daan ko jëfëndiko ci ciossal cosmétique yi ngay gis ni nit ki bu ko asma danele mu jël ko pomp bo xolé base bi base pompe bi leung genn ci jinjer genn ci xob jujer ji wow ak xobi leung la mam cheikh rafal dan def ci mbantu xay gennu xay ñu nan bu ma sax jokk bi jant bi mu tak mais lolu moy lepp tuba bi defal legi nga xamne dang koy aspirer la mom la wax lolu moy base bi li ñu ko defare ah donc asthmatique mo waral lolu bi am mo waral lolu mam cheikh rafal dafa amone asthme est-ce que way mu yaas ki yeen dara la luko tere tawte luko tere souralul poussière bi souralul dara kok moy mourid bu mag bi mourid lahi akbar lan la waxon ci tox dañuy tok mag ñi tok ñen ñi tok di dajalé di tuk di tuk mu yag mu dégg ni am na ñi tok ci daara sam cheikh rafal wolé ni ñew mu né ah doom bismillah jam ku fi yor ay tuku ba ay nanu ñu mako andil ñu dajalé gëmmi dekk ci ëpp kël andil ko mu dekk ci ngissé ngissé wala ngissé ben affaire bu ñaw ben morse dajalé lepp duul ko fof ak pool dal di wut ab bande dal di koy duma duma wat da koy gas sou waaw dal na adom bismillah jam kuy rot fessel go do takani tour wallahi kuy rot fessel do takani tour wallahi tay na ko tok ñu ne bay fall ko saaji ñu ne bay fall lu way def nangam ñu ah bay fall ñom lu leen neex def fete mom waxon na ci ne kuy rot fessel go do takani tour lu yeme bay fall da ngay tuddu yalla jang alcorane ba nopi tangé ni cigarette mi ngi melni ku yegg ba dem 20e étage jugé fa dal commencé yegg ramper wat manam cigarette tay wañi lék wañi lék hein waaw kenn rek la ci señ tadi nga moy khadir ya bi ki nga xamné khadir la ñom amna lutax ñom ñuy jël seen pipe yi di ci def pon diko dox ci tarikh khadir ya nangul na len ko souvent gis ñuy teug tabala bam yaa gis ku jek jek daal jël ben pipe tal def ci pon tour mais amana amna lu tax fu ko tek wo ro wacc meuna tolo ak doomu adamay lola benen yeg yeg la lola lenen la xamna ñak gis nako waxtan d'accord way ñu bëgg wax moy mam cheikh rafal dafa xamé ci lu wër amna ku ñu wax seigne matar ñan dongo mam cheikh rafal bi mi jéblu ci mam cheikh ibra dafa jéblu ba nopi nako fal dama bëggoon nga sasma mam cheikh rafal nako doom aw sas day sonal borom seigne matar ñan nako waye aw sas day dimbalé borom mam cheikh rafal nako sas na la fukki deureum ren bu deewé ta bobo waw 50 francs bob ay ngourdu ñu amone bobu deureum problème la won deureum kep am ko xale problème la won parce que ngourdu mo amone tank double ak yoy nonu ay tank ngourdu double yoy ñu amone mo nekkon les centimes un an 5 centimes mo don jur moy deureum moy nek franc waw 5 centimes moy franc 5 francs mo nek deureum c'est ça bobu na fukki deureum nit ku ñu am ko yombu problème la won Seigne Matar ñu sas ko lolu 1 an at ci Seigne Matar dem na ci gëjo liggéey fa amul fukki deureum matu digan shor ak nim soré am nim soré waaw mo wagne ko ñew bargi liggéey fukki deureum yi matu mu dugg Dakar liggéey fa ba son fukki deureum yi matu ci waye at mi jeexna jour tam xarit la départ legui tay wat tam xarit encore def na 1 an fokk mu ñu bi xam ñaat la am 35 francs juroom ñaat gërem la mank ñet ngeur mi ngi dugg ci train way mi ngi dal ci fukk dirim yi ma samam cheikh rafal sass ak neexul ma matale ko gur yalla gu gor am juroom ñaat dirim ak neexul ma matale ñet dirim ci mank digënté bobu tan yoy dañ ñon téré ku jaay tisi yi ni am ben way bu yoron ay balotu tisi dugal ko ci train bi les contrôle li ñew comme train ba nga wañi wara ex ci gare bi contrôle li ñew waji ñeneewulen borom balot yi da di ubi fenêtre bi ci et
daw bay fa daw bay fa bagage waw bi contrôle yi duggé na waw kan mo mom li Serigne Matar xam nga rek mourid bu deugël fi na waw ne len man ma xam na waw ñu ko xana xamoo dañ koy téré mo na xawmako won dé hmm ñu jël ko indi ko fi gouvernance hmm mok ñetti ballon hmm jour bobu da non taw ci goudi hmm bi ñu xé ci goudi gi non ci goudi gi hmm labé yi indi fi ay papier yo xamné auto bi ko indi pick up la dafa am dossier yu fu wara wacce wara jall boru tamba mais ñi fi ñew comme taw bi bari na dañu wara fanam amuñu fu ngeen dalal neeg biñu leen wara dalal fa lañ duggal Serigne Matar ak balotam yoy yi waaw gaay no wa mais ki dal ben dof la dof bayfal yoy la ay bagage eh gënal fi gënal nga dem way dañu am ay gal hmm da di biir ñet balot yi top taw bi non ça fa lañ jé ha bo dafa lo dalal waaw nga xamné bo jot na mu am fukki dara bim guéné dañé guénou goor yalla hmm goor yalla gi nako waw fo djibi balot yi munako dama koy jaay hmm loko jaay munako lo yor hmm goor yalla gi ubi possédam nako man ñetti deureum la yor hmm munako jëlal ta jox mako daal koy jox ñetti deureum daal koy jox balot yi jël ñetti deureum yi compléter ko juroom ñaar yi mu yor xana ko légui amna 50 francs wallahi wallahi fukki légui nak mi ngi daw daw na djéggi dim ko mam sharafa hmm waxtu yor yor naaj waangi tang mam sharafa mi ngi tok ci ben togu kay buy wundé hmm mbolo mo bari wër ko hmm manam bu don tay meun nañ ko ak ndjowan waaw hmm bi mu ñëwé daal koy nuyu té ngi sëgg mam sharafal diko laaj a Serigne Matar ñam a naka wa Casamance hmm a naka wa bari dëgg fu mo té won tankam rek sëñu laaj mam sharafal diko laaj waaw té jamono joj téléphone amul dédét lettre amul manam pour mu jott ba fi ñu gënal ko mu jëgiss sëñ waye xamna lepp ci mom xamna lepp ci mom kenn du mam sharafal dëgg bu mu jaar rek ma fa tek tank dér ara wa barab sangam hmm moko ñanga fa anwa barab sangam anwa barab sangam ba fi mu jëlé hmm Serigne Matar daal di yëkëti ngi sëgi jox ko mam cheikh hmm mam cheikh rafa daal di yëlë ngi sëgi fukk dërëm yi wat hmm mam cheikh rafa dam ben bantu xat hmm daal di féré ben dërëm hmm mu gën tay muy tanal bam yaak mo féré ngal benen dërëm mu gën hmm bam yaak mu séral yaak mu poussal benen dërëm mu gën hmm ñett dërëm ma la wax la daal di jël juroom ñaari mom cheikh bi def ko ci kafaka ji daal koy tak duggal ci posa mbay fi ñett dërëm waaw ci Serigne Matar na commencé jaxaso mom waaw parce que mom xamna fimu jël ñet dëreum waaw mu commencé jaxaso nak am ben way bu traverser nan way yalla jangi yelwan mam cheikh dafa lan ah mom wayo yalla waye yalla waye wu ko waye yalla du yelwan de mu nak ando bi waye yalla jangi yelwan mam cheikh dafa ado mo wayo yalla waye yalla waye wu ko ah ba yakaron yalla jenn way kep lu am Serigne Bamba la tuddu oh waji nan way yalla jangi yelo mu woyen ko mu ñew hmm yu wo ko mu ñew mam cheikh rafa am yalla jox joku ñet deureu hmm bari won na nak bari won na lool waji kepp naaw ñu faal yalla nga fi yag hmm man yalla nga fi gëna yag faal yalla nga fi gëna yag man ko ya wara sant ma wara sant ndeysan waji nan ko faal yalla nga fi yag man ko ya wara sant ma wara sant Serigne Matar ñi wara sant oh man ko faal yalla nga fi yag man ko ya wara sant ma wara sant borom ñet deureu ñi ci saxar nga wara sant oh mo ko fal yalla fi ak mo ko ma wara santam ya wara santam Matar nga borom nit dirmi ci sahaj borom ñetti balot ye waw ndax mom bi juroom ñaar fukk jooni imamam yep sawal la nekk way ñet dirmam yi tabbi sa keur gi moko tagale ci Bakar Serigne Matar nga ko beet mu nga mbeuk sakel yu jaar ci jall kon Cheikh Rafa dafa xamé ba hay da hay la nit ki mu nda lek lo haram bu pare du julli su borom diko nangu señ bi yenn ki neeru gor ni du la wuur le nga wax na di jew waw yenn do jew rek yenn do door rek Serigne Tariyah mom bu sañon sa yo xeyé waju jaxlé lay tassal waaw mo sañon bo xeyé ñeppay am problème ma yégal na ñaara Sénégal ñaara fi am xaaliss Serigne Tariyah ak borom bu biiré yoy di waaw moy gaay du leufër leufër ñu dem moy gaay du leufër leufër bu sañon ku ñeeku rek door nga mbal ma ci ñima ko wara wax tawakkal la mo ngay bu ca bokk ñu gis seen bop te xamni ci ngeen bokk yeen lañuy waxal ñi nga xamanté bokku ñu ci nak te japp ne bokku ñu ci bokku len ci fofu la ñu dem waay ñoy du neewuñ ko non waaw deugul neen lañ tuddu buñ ko jappé ci mukk mi xana xamul woni melokan aw doxi nda am solo sonkom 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 bokku yool mu amul dépasse bokoy dox leufër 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 waaji yakamte koy doxé na pass na pass na pass na pass jigen bu texet mo koy dox xootar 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 bi def ni baram ko ko jigen koy doxé waye tenkem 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 ko ko borom baleru or ba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam moy doxé non na tenkem tenkem eskey waaw waaw ben du ko tok yo du ko mat wallahi dekk bu fran grand rousam bo len joy mo tax cheikhul khadim dan na wax ni lu ababakar defal rasulullahi sharafal defal na ma ñaaram eskey
Ababacar dafa xey suba té nek milliardaire 11h mu nek milliardaire 17h mu pauvre bu amul luum sax han waw non la attends Ababacar sa la sam bob bi yang koy jaxasse est ce xam ngeen milliard ni mbeure doole legui yow nga ne milliard la doonone ci suba dafa xey suba té nek milliardaire Abou Bikr Sadiqi zouzit ki wal wafa rafiqu nabir mustafa ghar anbou mané dafa xey suba té nek milliardaire 10h muy milliardaire 11h muy milliardaire midi rasulullah waxna nu way am sallallahu kenn ku nek dem sa keur xaj sa alal ñetti xaj waaw indil rasulullah ñaar teye ben waaw ababakar mom wante guilene lam yor wante tandarma ya lam yor wante keur ya waaw boole ci ay mbubum ak lepp rasulullah luma atunta bok bayina ko fi ngene dox joxna ginnaw fama am xam fa man fa deug mal na fuma xamul awma fuma numu fu dutuma fu jubu ila yumi passona kokoy ababakar sadiq kokoy sadiq motax ashab rasulullah inni khadimuhu muhibban lakum fi llahi wala yaklaw ashab khadim borom jam manam lim yor lepp la jël lepp la ko jox doxé ko adiya biñuy maye fatima dañ ñu wag wax leen ababakar ne leen ko dañu ñi ngi maye soxna fatima mu ne may man awmu nga solo o bo ben yéré lepp joxé nako est ce que inna haydallah ay boko defon suñu jamono tay ba sa bajjen jog sa tante tatchu fele sa tante dañ na la dof da nga dof liñ lay wax dinga diglo ci baye han waw njabotou mam serafal gi damay bañ tuddu wenn tour da du ñak risque ko ma sa waxtane bien sûr amna ci ko xamni bi seen wajuru wacce ko ci gëna doon tout tank lu ñëkëte mo mako jënd kër yi mu ne mako jënd auto yi mu ne mako jënd muju nit ñi nan waw ki ci gëna doon tout tank mo ñu ñëkëti mu ne mako jënd mu jënd li seen wajuru baye lepp ba nopi yëkëti kalam yew ci ndigam waw ñu jébulu ci magam ju goor seen waaw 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 nako mak sama alal yaamu boole mo di la ci jiblu won waaw goore way mu jeex tak est ce que motax bi mu amé problème fi ci tribunal bi magam ju goor doñu bi ñuy assalamu alaykum ci tribunal bi fekk ko ci baro bi mu na ani diw mu ko magi mo dama xam ci auto bi han waaw ana ñu jappante ñu ko ñongi mo na acc ñibi waaw waaw ana dossier yi problème nga ana dossier yi mu ko mi ngi mo andi mu jox ko mu nako tare tare la dugg auto ne manan dem mu jeex tak jeeri mo Est-ce que aka ma deg ngay wax xam li nga wara def ak am solo waaw su nit ki waxtan ñu yag man gaay deglu len soy bo momu deglu xam ni deglo tuñ ko ci ñu nak dañu waxtan yalla yoonenti bi rek ak bëgg ñepp jar ñoko man ibadatan lil hubbi wala takunu talibina ayni senegal do feppay met lo wax mo am boro waaw lo wax am ko ne o la na ma de dara na ma ben oustaz bi na ma waxtan ci xéssal da koy bind ci ay kayit lima gëna soof ci aduna lol ci la bu nek ci ben baax de sama conférence mu jël kay di bind waxana ci xéssa mu jox ko rek ma lepp duggal sama poche mu bindal ko rek man wa baax bi oustaz neena ma waxtan ci xéssa waaw waaw jaxase ko waaw mu leer waaw oustaz neena ma waxtan ci xéssa ne ko man lima ci xam moy su xéssé rafet na su timbi campagne yaaw ba légui waxuma daga nak aram de waaw manam bi taxuma koy baye xel ba nan na waxtan ci lola tax mo haram ci mom fimne mom mi xéssal doon goor ci mom la gëna haram ci soxla ci tomo te xéssal mom fimne wa waxatal ma di dama ni mom mi tok doon goor xéssal manam baye gi mu ko baye xel ba tax mu nan waxtan ci diko xamne lay nekk ku xéssal rom ko mu xol ko di setantal ko la ci lay war sax moy nek da am kum ci nobon te koko nobu ko señ bi dama ko mu ko lu jël dur la ci quoi yo dur la ci quoi non lol grave mako wax ne bu waxuma daga nak arab motax bi seigne bamba woyé fi cheikh bi mako ibra fall mako fall mako sa borom né lo bëgg ti mu def ko mam cheikh fall nako lima bëgg moy ma baña té bëgg est ce que damay baña bëgg lu bokk ak sa bëgg mu may indil jafé jafé ci yow amadou lo bëgg ti na fekk ma jekk ko bu man ko def oh sa borom defal nako wallahi sa borom defal nako jox nako lu né jox nako lu né koku mag la yalla ñu ko yalla fay yalla ñu ko yalla fayal ñu déllu ci ci xam nga suma lay deglu man ngay waxtan dama ci dul doyal te xamna ne mbokk telespectateur yi tay parce que dugg nañ ci patch yu bari te fañ duggé buntu ba mo nek toujours ci
cigarette waye ñu jugge ci mam cheikh ibrahima fall ndax tay bis bi tay ci mom lañuy waxtaan mam cheikh ibrahima fall rek ñu ñor ndax ñi ci jëf jël bu len ko faté yeen ngi seen émission jëf jël ngeen ñuy mëna sétane ci abib prodwood bien sûr mais aussi diñu mëna sétane ci réseaux sociaux mo xam muy facebook instagram wala tiktok mais bien sûr aussi sur youtube bu fekkene daf leen raw waye timit ci télé bu mag bobu le nga xamantene moy abib prod international di remercier sama cameraman yi sama réalisateur yi équipe technique bi nek ci ginaay poi dañuy déllu ci wat parce que jéxala goñ dag ma wax né ma cigarette djurum ñaari centimètre la def djurum ñaari centimètre la def wa légui djurum ñaari centimètre yo lan la tek ci yow lan la wundu mais djurum ñaari seconde yi muy wañ ci dundu dooma adama bi xamone doom adama 124000 noy lay noy par 24 gané nit 124000 noy mom lay noy par 24 manam suma defé waaw moy lolu gané 124000 Allahu akbar mo waral malaika yi duñ calculer nit ki nangami at lay am bu gane jamono premier noy la sen borom nan ki machine ba départ comptoir rebo ba nangami noy dafa he he ah ni gëna jégué nak ka ya ngay jollu nak ay heure ay minute ak yoy non de noy ba noy di milliards noy la am da gis ko xam na day dem ba déssé 10000 noy ndéssat mom du ko yé oh jéggulugul ay bakaram ndéssat xamagul liko yaray yakam tay mom duma yennu ndiarim dakar lay fanani amna ko xamna dakar la gonté momit nan duma fanan dakar tay ndiarim la te fekk na bob malakal mo rek koy xaar ci yoon ba oh amna ci ko faatu bu yagul rek ko xamne ndessane yaramam mo nakari won mu dem di faju ñew ba yegg do dan bi rek ben camion traversé mband mi nek ci ko camion mo daanu ci ko mo fa riyam la hawla wala quwwata koku bi mi dem di faju ko ko waxon nako nangam mu continue tok kërëm bokk ñu genn bokk febar wallahi febar tay dund ma lay wax ne 124000 noy lañuy noy ci 24 légui na nit ki bu tuuf cigarette bi noy yi day gëna gaw day accélérer wu day accélérer wu waaw day ëpp lolu moy waral muy dang fan yi oh légui nak 7 secondes bam doon ay 1000 mais nit ki fu mu jël shit balina gayu de cigarette bi mo len ray parce que day accélérer sa noy bu ko defé tant di nga wara dundou nicotine ko mo len di zongo bayl tok té dama zongo xamna zongo bayl tok ben bar bi 7 cm yi waw 7 secondes lay wagn 7 secondes lay wagn ci salaire ki tok ñaari paquet cigarette par jour ben paquet bu nek def 20 cigarettes leg mu nek 40 cigarettes leg mo wadi mi tuk ñaari paquet cigarettes par jour kon mi ngi wañi 7 fois 40 ou ka fa 728 ah leg day dem 2800 et quelques benen affaire la gaña ngi dé cigarettes seen len ray touba bi bindelo ko jël li dafa dangereux ci sa wergu yaram bokoy tuk da ngay dé mais pourtant touba bi ko defar amna kum tané amna julit bu mu tane waju ne julit la ki yor fas buy matte di bañ di wéxé fas bi da matte jabaram wéx doom mais su ko indi daral diko jaay da ci warone bind le touba bi bind ci paquet cigarette deug la nga la sama fas yi kat deug la fa doon fasu soxor day matte day wéxé day bañ day gañaté waw su la nexé jëm su la nexul bay way fasu moy di defal le fasu du def dara ko katchina waw manam touba bi mom defal na limuy defal waye bu ko defale bindal na la mom neena li boko ne def fi abi dangereux pour la santé ba pare wan ci sax photo bo xamantene bi nit ki mom wallahi wan nañu pa buy sukurat taxut ngay baye ko defal nañ ci waji de ñu model ko ay branchement gaay ragal gaay continue bindal nañ fi mereen pour morlante membre yaay sa bop yow gawal anticiper sa de gaay baye gaay duñ baye waw waye ba legi mom mi ngi wax deug waw mais amna ko xamne fas bi yum lay jaay day xamne fas bi day matte day wéxé day gañé day bañ mais dula wax deug bi dala koy jaay Allah lan la yunus sallallahu alayhi wasallam wax ci lolu dafa haram hein wax na bu deug la kit man na tud lolu na bu deug la eske nga xamne ab julit mom lolu sañu dedet day ci waju xamne day yor ben téléphone bo xamne téléphone waju koy jaay mais tous bi jees bi day bañ mais bu la koy jaay na la no sama tonto momo ko indalel baay xam nga rek dama nek ay situation mam fa ko jiss bara yewon ke yow fa ngay egg eske boko egge na tous bi bañ nga o so ay nek ki day planqué gaay bi xaar ba ma gis ko bo gisse mo la wour na yalla tu wour yalla kat wour nako mom waaw ci lu wer waaw yoy yep ay xétu njut ñak la yo xamné yu doy war du dem ak ay ci lek lo haram la bok cey
suñ bëggee ku tuub yàlla jéggal la suñ bëggee buñ jullee yàlla yàlla nangul na ko buñ bëggee jàng alquran te mën koo jëfe nañuy fexe bay lekk lu dagal mam si daaji malik radiallahu taala mbaax ma daawul naan sow mu xamul fu mu bàyyikoo déedéet sow waaw sow xanaa jur gu ñu yar ci biir kër gi ñu ratt ko ci biir kër gi mu xam lim noonu lekk waaye day bañ xaar wala bëy bu génn lekk ñebe jàmbur mbaa leneen ca tool ya ca tool ya mu laalaale ko te borom tool ya may ko baax ma ne parfon yi ñuy faral di laal mam si daaji malik laarmaa la ko daan laal waaw lu tax dañ ko wax mu ne ah biteel boo xam ne ka ko defar bokkoo moom diine dafa am ko doon defar fekke woo ko malik day weddi wu ko waaye dama ko sotti si may yëri di ko jaamoo ji yàlla daan na jëfandikoo cuuraay la waaw daan na jëfandikoo cuuraay allahu akbar daan na jëfandikoo cuuraay ngir fegal waaw sànq rek maa la koy wax Serigne Babacar Simone Sow Serigne Babacar Simone Sow maa leen Serigne Babacar si Abdou ñool foota mooy temps yi waaji di way naan yaa moom sa lingoom paccalal yaa moom sa lingoom paccalal dafa nekk ci biir daara ji dégg doom ji ndaw ji di wax yaa moom sa lingoom paccalal xam nga rek way waxee way booy yëpp ko xale yëpp ko mu dégg ko di yaakaar ne xale bi dafa laal lingoom mu jàmbur rek mu génn ah maanaam maa Maodo ku moom lingoom lingoom bi ngay paccal delloo ko borom ngir ragal tooñ li àddalin amoon na génn góor yàlla goo xam ne wajuram da koo yónni waaye comme yoon bi dafa sori mu ne naa xuus si biir tool yi toolu jaamur bi mu jaar dàll bi bàgg fa benn ñaxu ñebe ragal yàlla mayu ko mu ne mukk muy laajte borom tool bi ku moom tool bi damaa jaar si biir toolam bi te dañ fa sama dàll yi di ci dàgg benn ñaxu ñebe ñu ne ko borom tool boobu par lëndi lay xëy si dëkkul ci dëkk bi muy mel ñu ne ko gosaas la dëkk mu jaral ko dox dem ba foofa fekk fa nguur yàlla ne ko man kat dañ maa yónni woon ma yàkkam te jaay ci biir tool bi mais sama dàll bi dafa dagg ci sa ñaxu ñebe yi benn ñax ma bëgg nga jéggal ma ko may bañ suñu borom topp ma ko waaw dama lay tegal ay condition bi ne ko dama fi am benn doom bu jigéen sama doom bu jigéen boobu dafa tëx dafa gumba ba pare dafa muuma ba pare dafa lawe soo bëggee ma baal la sama ñax gi nga dagg da ngay ñëw ma may la ko soxna problème yi commencé na nag mais waa ji ne ko waaw d' accord waaye du ma la wax waaw du ma la wax déedéet bàyyi la ma dem tàgguwaat sama papa ak sama yaay waaw de pas dellu si waat waaw wax ko yaayam ak papa waaw papa ji ne ko Bakar ak xàkki jàmbur loo ko jëndee jar na ko waaw moo ñëw yaay ji ne ko waaye damaa jëm ma te bëgg naa goro boo xam ne daf may toggal di ma fóotal di ma rootal ba wala bu ma xoolee xàmmee ma waaw waaw bu doon dafa muuma kese munta nanga waaye boole muumaak gumbaak la fañan yooyu yëpp ak tëx lu dégg loolu dafa papa ji ne ko moom daal lu ci mën di xew bu fekkee loolu nga mën a def pour mu baal la demal mu may la ko waaw waaye ñëw ne góor yi waaye ñu baax du jaaxal alhamdulilah waa ji ñëw ne góor yi sama papa nee na d' accord mais man d' accord na waaw mais soo ma ko mayee di ma baal paa bi ne ko waaw waaw takkusan ñu dem jàkka ja maye waa ji génn jëm ci teen bi tas ak benn xale bu jigéen bu rafet xale bi jokkaloo ne ko yow yow man la sama papa may mu ne ko déedéet yow sa papa ki ma may dafa tëx dafa gumba dafa muuma mu ne ko non man la paa bi ne ko ah kay wallaay xale bu jigéen bi laa la doon wax dafa tëx ci lépp lu naqari yàlla mus koo dégg li tax mu gumba mooy ñaari bëtam yi mus ñoo xoolu naqari yàlla ci li tax mu lafañ mooy tànkam bi mus cee dox lu naqari yàlla suñu borom li tax mu moom mooy làmmiñëw yi maa ko jur mus cee wax lu naqari yàlla suñu borom léegi yàlla itam ragal yàlla gi nga ragal yàlla xam naa ne kii suma la boolee moom lu gën ci amu barkeel wér na waaye kooku fu Sénégal Sénégal bii jàpp naa naan sëñ bi haa illaa illallah loolu noonu lañ koy lijjantee ah xale jigéen ni léegi dama wëpp pëpp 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 ci ñu ko ñenn ñi ah ñenn ah daa daa non ñenn ñi nag bokku ñu ci kéemaan la ñenn ñi bokku ñu ci comme ni ngeen ko gisee li ñu dese ci temps bi bëriwul mais dafa am baat boo wax démb boo xamante ne dafa des ci sama bopp bi nga wax keroog ci émission bi mu jëm ci alquran nga def ci jàngat boo xamante ne bii yàggul sànq rek man ak Idi ñu ngi ciy waxtaan muy loo xamante ne bi daf maa yéem da nga maa wax ci alquran niñ ko tëggee wax ma nombre de saar yi nombre de ayat yi nombre de masques yi et cetera am na mbokku téléspectateurs yoo xamante ne bi ñu ngi ñuy seetaan fekkee wuñu woon waxtaan woowu
ma bëggoon tay Bayfal Mohamed Sène mi nga xamantene bi tay mom lañ dalal ñu dugg ci alcorane impact alcorane saaru alcorane yi naka la demem Mohamed bismillah Bayfal al-karim al-quran al-karim fi kitab al-maknun la yamassu ila al-mutahharun tanzil min rabb al-alamin kok dafa layal bop lolu moy la al-quran tanzil min rabb al-alamin way la yamassu ila al-mutahharun kula bu do ko laal ci da du ñak dina ci ñëwaat ci jëmmé jamono parce que lolu duggal sayyidna umar ci l'islam mais kamil bi dafa don 6666 aya 6666 aya 114 sar 114 sar 60 izi 60 izi 120 nisf 120 la nisf lui nisf nisf moy demi moy demi waaw moitié moitié hisib moy kilo d'accord ok 60 izi waaw 120 nisf waaw 240 robo waaw 480 sumun la 240 la robo lui robo robo moy car ci gagne 777439 araf la hmm waaw 3,770,000 la ci ay tombe kamil bi du deñ ay tombe manam maskay tombe yi waaw ti lepp mi wacc sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam te mo bindé mim hadam dialu mim dial turum boko bindé bu ko xolé du ko xam illetré la nabiyul ummi allahu akbar lañ leen mandu ci Bayfal yi ndax Bayfal yi amna mbir yi ne ci ñom ño xamantene bi ñeneen na ngi dox ñu leen di wowe niñ leen nexé waye li mu fi wax ci xam xam ak ci njangum alquran xeyna ñoñu xamé wuñ ko non ñu delu ci ci ne yow alquran dang ko jang dang ko wacc bindu ko ay yoon sa borom def nako fan nga jang alquran xaju alquran sama papa la ko mokale jarna ci serigne mor mbey ci jarna ci mustafa gueye jarna fi koki jar fenen est-ce que mais nima ko sa borom defal mom du sama njambar alquran ana kamil bi fi nekkon legi ma nga ne deggo ma nan la journal ba bu gëna parce que journal bi na mo xam l'observateur na mo xam journal bu mu mën di doon man ma gis ci xibaar bu mu xamutul deug la te kamil mom sa borom dafa dogal lepp nga fi hein wa wala xali sumay bind alquran duma ko xol te ma dakk bind jinne écriture yu leer nañ lay def lu set wet waaw deug na bind nga kamil jox ko serigne salim bind na ay kamil yu bari bind jox na ma abdouaziz kamil hein waaw dembre ma nga koy wax yakara sayyida idriss dembre ma nga na bi ni dem jaksaw ma yobul ma abdourassi sama kamil ba ma nga jaksaw ba tay alquran mom sama domaine le seigne bi ko fekk ci domaine am xeb sa bop du sama njambar sa borom moma baxé lolu du sama bax man baxu sun borom gi la ci mom lay nosé nak waaw ci alquran lay nosé le ma wax li leg leg nit gis ab bayfal gis jëm ci waye du xam li ne ci ginaaw lan la ilaha illallah lo ma ci meuna wax la ilaha illallah mo ñëk mo muju inna salata talha anil fahsha'i wal munkar waaw julli lay tere ay ñaawte fakki bon wante wala zikrullahi akbar tud yalla gëna magulu ne ci waaw tud yalla gëna magulu ne excellent pile poil ci 30 minutes yu xamanté passé nañ ko sax d'ailleurs de 2 minutes de plus exi nañ fi xamanté fa lañ wara yëkëté jotaay bi benen yoon bi di ñëw dañ lañ waxtané alcorane dañ waxtané alcorane dépassé toj nga fi ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bi nga doon waxtané yakini machallah mu nekk lu doy waat da ngeen ko sétane mbokk yi bu leen rawé xol leen ci biir page YouTube bi di ngeen gis inshallah émission yoy ñu mu def ma ci ni ngi waxté ci jëf jël nga xamantene bi def nako ak seigne idi ñi ngi lay nuyu bu baax aussi vraiment seen liggéeyu kérok bi rafet na lool ma baye la nga tagato mbokk téléspectateur yi ñi sétane mbokk talib yi yëpp rek tagaw bu dul tagaw taw kan leen rafet na ñepp leen di ñaan yalla sun borom wacc xéewal ci aduna bi te bo lañ ko di leen ziarat baax baax di wax nak gaay yi nga xamni seen buntu yi dañoo tejjok ñoñu nonu nga xamni baye dañ doon yor bam yag yoratuñu xéri xawa ki dañ bind ñetti wasam si yoyu rek am ñetti wasam si bu ñëk bi dang koy bind mas ko soppi ko sadda ko taxay ko waxaf ko mat ko def ci liñ ci wara def deuxième bi dang koy bind tomb ko waye do ko mas troisième bi dang koy bind jigeenal ko manam du am tomb du am dara koku dang koy sango boole ko juroom ñetti doomu sidel waaw boko defé rek boko sango inshallah taala sun borom fam ko jëlé won jox la ko man na am continuer ko tawarkal la ndax xamna na gaay yi tay posi dañuy faral di oyof est ce que la gaay nan buntu dañu tejjok nangam
koku mom ci maye bis bi la bokk inshallah taala ma bolé ci ñi nga xamanteni bi dañu bëgg jokko serigne mohammed bayfall est ce que jox nga ma ndigalu jox sa numéro ci suuf man na dem ñu may doon ak sa kep ko xamanteni bi bëgg nga jokko serigne mohammed bayfall numéro bi ngay seen muy defile ci suuf mom ngeen koy joté nit la ko xamanteni bi dafa spécial dang koy jégué rek dor ko xam muy ñëriñu kessé sa nafsu bira dararin cheikh ahmed bamba bind waye mom mi ñu gis ko ci mom ko xamanteni bi boko jégué rek yegg na ñëriñu kessé la jëre jëf waye mo ndé xew nak fall ci bisab bala suñu sponsor bu mag bobu lay di bijou gi nga xamne bisab ba mom kenn do ko di fofu la fi nak ni la dañuy détendre waxtan ci xam xam mais aussi waxtan ci divertissement ci ñëriñ nga xamantene bi tay képp ku ko sétane di nga fi mëna jëré ñëriñ jëré fi xam xam mais aussi jëré fi ay xéewal jëré jëf sama sëriñ jërëgë assalamu alaykum la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا